ñuy déggee neneen nu ñu daawul déggee discours yi pour kiy wax ak ñun mu xam ne ñun kat lii la ñu soxla te bu ko mënul dañ koy wax gisoo dañ koy wax carrément lii moo la ko tee def d'accord ñoom ñuy xool fond bi au lieu ñu ok mais ñun dañuy toog rek ba discours jot nit ñëw discours ñu ne waaw waxuma discours yi fii ba suba bu leen neexee ñu discours fii ba demee man loolu sama yoon nekk mais ñun ñuy déglu discours yi man wax dëgg yàlla damay déglu lépp mais bu ma dégloo loo mën xam naa ko loo mënul xam naa ko mais parce que xama ñun même bu dul dara xam nga nguuru Ablaye Wade moom fekk na ma sama bopp di jàpp leer nañ xam na nguuru Abdou Diouf sax kalaj tuuti am na luñ ci xam tuuti yaa ngi dégg nguur yooyu moom mun nañ ci bañ a fàttaliku dara mais xam nga nguuru Ablaye Wade leer na ci sama bopp man nañ te ni mu leeree ci sama bopp nañ loolu war a leeree ci bopp ñi ma bokkaloon ñi ñu bokkaloon génération ak ñi judd ci dëkk bi nañ yaa ngi dégg nguuru Macky Sall tamit leer nañu nañ n'est-ce pas xam ak ñi ñu ko bokkaloon léegi lu tax léegi nguur bi bu ñëwee lu tax duñu leer nañ ñi mel ni àdduna day doog a commencé waat waxuma la pour dara mais discours yi am ci télé yi discours couleur yaa ngi dégg mais ñun am nañ droit tey man ma wax la benn affaire am na fu ma bokk am na fu xam ne bu élection jotee bu ma sañoon ñoom ñooy gañu mais bu ma ñëwee ci taabal bi fii taabal bi ma toog nii yow ak yow carte Sénégal laa fi yor yoruma fi carte kenn mbindeef nag kii wala kële comprendre li mu la wax mais actuellement nii en tout cas réew mi daal moom wax dëgg yàlla waxuma ni doxul de du dëgg mais li taxaw bari na ok léegi dafa am sànq lu ma dégg nga ko doon wax te itam voilà comme si que discours yi daanaka ay couleur la rek ndax daanaka ñoom dañuy def li ñu war a def mooy bu 31 décembre jotee ñu ñëw daal di taxaw non discours yi ma ne waaw ki kay discours bu ko discouré ba pare waaw ñii dem waxtaane discours bi xam nga discours président mun na ko wax ba pare mais ñii jëlaat discours bi pour fexe ba askan bi xam ko ñooñu dañoo am ay couleur ok ku ci nekk fa nga pare ñu wax réellement maanaam li arrangé fa nga pare rek li arrangé fa nga pare rek noonu nga koy wax kenn ku si nekk waaw très bien léegi bu ñu jëndoon carte Sénégal ñun ñu discours yi yëpp benn voix lay def waaw c'est très clair mais da ngay wax yow ba dem yow Oumar ma ñëw toog xam nga ñoo bokk télé bi ñoo bokk trace 221 booy wax ma toog fee di la seetaan fekk mere naa la ñu indi ma man may débat daaj ji yow sa wax keneen ñëw daaj ji ma keneen daaj keneen daaj looloo fi am ba tey ba léegi ñun waxi ki ñu war a wax waxuñu waxam te njiit boo mën a gis bu fekkee sa débat du correspondre ak débat moom ragalu la ok léegi man fi ma doon waxee mooy que ni comme li nga wax nii tamit loolu moom moo fi am parce que tey bu discours amee ku ci nekk da ngay xool côté ba mu la arrangé nga daal di koy expliquer noonu mais dañu gis ci discours bii aussi dafa mel ni comme si ñu bëri mbir yi intéressé wu leen liñ ko waroon seetaane wuñ ko bàyyiwuñ ci xel et tout ñiy jàpp ni coow li am ci diggante président Ousmane Sonko ak Diomaye moo ko waral ñiy jàpp ni affaire yi maanaam liñ doon nax wala yiñ leen doon wax te dara du ci am moo nekk di continuer ba léegi ba tax ñenn ñu bëri mbir yi yitteelu leen parce que jour 31 bi discours bi commencé dafa am kenn ku ma dégg mu wax ko mu ni bu mu duggee xool les réseaux maanaam audience yi daanaka si bëri yéegul lu dul RTS kese ça veut dire que ni nit ñi dañu commencé comprendre yenn yu bëri mais est-ce que tam yow noonu nga gisee waaw léegi ma wax la dara xam nga tey bu ñu nee discours bi jotee Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mun naa tax discours bi xam nga amul doole noonu du noonu léegi xam nga buñ toogee wax ni Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañoo xuloo ba léegi man gëwuma ko lu tax léegi buñ déggoon diw ak diw dañoo xuloo est-ce que xam nga lan lañ war a xalaat ñun est-ce que war na noo xuloo surtout loolu est-ce que war na noo xuloo ba pare bu nekkee su ñun est-ce que war na noo xuloo est-ce que xam nga lan lañ ci war a tegaat lan moo leen fal léegi ma ne dafa am ñoo xam ne dañoo joxe seen bakkan ñu fal leen du noonu léegi ndax ñooñu boo demee ba foofu xuloo am ñu ne kii dafa jël lii kii jël lii
te buñ nee kii dafa jël lii kii jël lii kon dafa mel ni kenn ku si nekk dafa bëgg a jël intérêt du dëgg léegi intérêt yi ñu joxe woon seen bakkan pour mu dem fuñ koy teg parce que am na benn révolutionnaire bu tudd Che Guevara révolutionnaire lu portugais la dafa joxe bakkanam pour sauver réewam mais nga joxe ba pare te li taxoon nga joxe ko buñ ko appliqué wul mooy loolu ba pare Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jotewuñ dara xam nga ñan ñoo leen boole nii su ma tey ñi bokk ci Pastef bokku Diomaye président xaw ma ñoom ñëpp bi ñuy jël réew mi benn kàddu la voilà diw mooy diw Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye du rek bi nga demee ba xam ne neexootuñu lu la tee sol sa dàll jubóole leen mais dangaa sol sa dàll dem ci plateau yi jël position yaay saytaane bi moo ne am na si ñoo xam sol nañ seen daal dem nañ seeti ci le président Diomaye waxtaan na mooy bureau Pastef waa xaara bi ñu demee bureau Pastef sol seen dàll dem ci Diomaye ñu génn tey di expliquer ñoo jubóole gi ñoo ci waroon jiitu te jiituwuñ si léegi dañuy gis ni li taxoon ñun ñuy xaar yaa ngi dégg li taxoon ñuy xaar tey loolu bu ko nit ki gisatul day xaar bi ba pare xam nga tey ñun bi ñuy ñëw si pouvoir xam nga lan moo ñu fal ay yan nit ñoo ñu fal xam nga ñan ñoo ñu fal ay nit ñu mer waaw nit ñu mer exactement du dëgg léegi ñi meroon lan lañ mer ba pal li fi nekkoon dañu jàpp ni baaxul ñu mere ñooñu waaw il faut nga fàttaliku keroog bi Macky Sall di jóge ñaari tali di dem palais centaine de millions personnes yi toppoon Macky Sall di dem palais est-ce que danoo dee ba jeex fans boo gis fansu keneen la woon fii kenn du fi kenn comprendre nga li mu la wax léegi nag xuloo bi moo war a am bañu fii nekk naan diw li mu ànd te diw moo tax discours bi dem ñun nga ànd ak nit ànduloo nit xam nga la lañ soxla nga ànd ak réew mi parce que ñun si suñuy ndàmpaay la ñuy dagg di la ci fay ba pare ñun bu fekkee yow da nga xuloo da nga def ay affaire ak yooyu ñun ñu ngi bugg a dee da ngay ñaa ngi liggéey Omar mi ngi liggéey maa ngi liggéey mais est-ce que war nga liggéey di torox léegi liggéey di torox ma expliqué la damay liggéey ba weer bi dee ñu indil ma ndox facture 25 000 francs man bii paase fay naa ko te juróomi doom rek laa ak sama jabar ñu indil laan ma facture 60 et quelques mille su génnee sama solde ak li may fayal sama doom ak li may fay location anama yow ngay xuloo quoi yow dangaa war a xuloo quoi yow billaay waroo xuloo waaw man ma xaar ni léegi mu baax jël sama solde bu ndaw bi xajal ci sama doom pour nga ubbil ma solde yu ngand yi pour lépp xaj ci yow ngay xuloo est-ce que réew mus nga gis mu réew boo ma sa xam mu développé ci xaajaloo dama bëgg nga wax ma turam fii du dem de du dëgg man jàpp ma ba tey ni dañoo xuloo quoi parce que ñoom li fi xewoon ba affaire bi am image yaa ngi fi ñu ngi koy gis mais jàppoo ko ba pare mais li ñu gis tamit est-ce que nekkul lu koy firndeel parce que dañu gis Diomaye bi muy def discours bi sur les réseaux sociaux ay carton rouge kese lañ ko doon sànni maanaam population waaw dama ne xam nga tey nii sànni bu xuloo amul tamit d'une part am na ñoo xam si kon mere nañ ko complètement waaw non loolu day am ay mer mais xam nga tey boo meree Diomaye nii bu ñu meree Diomaye ñun bu ñu meree Diomaye souvent mën nañ ko def suñu bopp xam nga lu tax nga mere ko yëpp du tax mu jóge bi te app bi mag est-ce que doo fecc sa mer mi jéem ko wax li nga bëgg mu defal la mu ngi mel ni nga jël chauffeur ba pare mere ko sa essence ay jeex day xandal rek yow sa yoon nekku si yow xam nga nee nga Kaolack nga jëm mu rombale la Kaolack essence yëpp mu utiliser ko nga dem ba pare maanaam la sawaay fii nga jóg nga xamoo ko romb nga fi ma jóge nga ma wàccee fii mu wëlbati ko waat yaay gën a tardé loolu am na du dëgg moo tax ma ne la réew mi xam na ñun jànguñu du dëgg li ëpp ci réew mi seen carte d'identité ñoo signé moo ci nekk du dëgg jàng sax du mooy xam-xam wala du mooy yore réew il faut nga maîtriser réew ma ba pare doo koo yore parce que Trump kenn
boo doon wax meilleur président Trump lay doon xam. mais demal jël ko jox ko Sénégal du dem. kenn ku nekk da ngay jiite fa nga maîtriser. du dëgg. mais ñun laa wax ñoo war a maîtriser suñu bopp balaa ki ñuy jiite di ñu maîtriser. comprendre gis nga ay xuloo yii yëpp. loolu ñuy xuloo seen affaire la. man xooluma xuloo de xam nga la fan laay xool ba xam li ma la dénk gaal gi ñu la dénk ñun ba xam daaj woo ci bant wala affaire baa ngi mat ak yooyu. parce que xuloo politique boo gis. di juboo la jëm. mais boo xoolee gaal gi nii lan nga gis est-ce que gis nga ni depuis ñu jox leen boobaak léegi affaire yi ñu ngi avancé wala baaxul. non man yëguma ci sama bopp. yëgoo ci sa bopp. nu ma ko ci yëgee. li ñuy doxal comme genre yi ñuy dund gi nu wàññi